bismillah no way fi tay sunu maam soxna maam Jaara maam Fallilo mooy Muntaxa Mbàkke xalifa général ku murid Serigne Cheikh Mbàkke Ismaïla xalifa Mamour Diarra borom Sam ci kilifteefu Serigne Jili Mbàkke ibn Serigne Sam Mbàkke Asulo Serigne Mbàkke Touré Zikrullah moo leen njëkkal te di leen fàttali am maam soxna Jaara mi mbaaxoo amal ren muy yemook ajjuma ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru janvier atum 2025 Mbàkke xewar ko tey kër Serigne Touba ga mu ne mu ngéegal xarit yeeg soppeek am ni jàmm yi bàyyiwut kenn bàyyiwut fenn bàyyiwut ñenn bis ba nag ren mu ngi ko tuddee Serigne Assis Ndiaye dox na soodandoo soxna Faasay Buso waa daayira Firdawsi tout tànk yi Touba Firdawsi waa Axlu Sam Fall tout tànk Mbàkke xewar waa daayira Xidmatul Xadim kenn Serigne Touba Mbàkke xewar waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall bu Touba Firdawsi bis baa ngi noonu vendredi lay doon le 24 janvier 2025 ca Mbàkke xewar ko tey kër Serigne Touba ga programme ba bu ñu xëyee danañ fa amal jàngam alxuraan ak xasida 18h kuréel yi ay jili karam naa dana fa barkeelu Baye Daam léegi Zikrullah din góor a ngay xasida Baye Sall Jatara xasida Serigne Lamp Jéey xasida Seexaaj Axlu Baye Fall moo koy tëj kon bis baa ngi noonu ajjuma lay doon ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru janvier atum 2025 ca Mbàkke xewar ko tey kër Serigne Touba ga ñu ngi ñaan ko fa teew yàlla ci daje ngërëmal maam soxna Jaara bu ayee dong yëppay rakkaaju dañ garab yi tey dóoru waaye kenn du ca gaañu soxna Jaara sa doom ji jar na soppi comme maaba jar na xalam jar na riidi jar na fecc bay yaaba wujji leen maam Jaara boote na murid yépp wujji leen soxna Jaara boote na murid yépp